أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوك جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتانوي نونغي ساكو تي يو nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, tomb bi nuy waxtaane tey mooy an namimatu, ràmbaaj. muy jëf ju bon, jëf ju mata moytu, ndax jëf la bi tàbbal ki koy def sawara. ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne la yadxulul jannata nammaamun, kuy ràmbaaj du dugg aljana. mbokk yi, ràmbaajkat bi ndawul saytaane la, mooy defal saytaane ak bëggam ci nit ñi ci fànnu yàqub diggante, yàqut bokk, tas booloo, féewalay xarit. yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg jokku mbokk, dafa bëgg benn jullit yi, dafa bëgg ànd bu rafet. kon nag képp kuy dox ak a wax ci lu yàqu yooyu yaa ngi liggéeyal seytaan. tabaraka wa taala moo ne innamal muminuuna ixwa, jullit yépp ay bokk lañ. sallallahu alayhi wa sallam ne kunu ibadallahi ixwaana, na ngeen nekk ay bokk gannaaw ba ngeen nekkee ay jaam yàlla. moom sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne al muslimu axul muslimi, jullit bi jullitay mbokkam. ak bokk nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu sant ñu di ko jokk te di ko rafetal, ndax moo koy dundal, moo koy sàmm. bokk yi, ràmbaaj nag mooy tuxal waxi nit jëme ko ci kaneen, jublu ci ak yàq. noonu la ko boroom xam-xam yu bari firee. maanaam diw wax la dara ci diw, nga dem ca diw moomee ne ko diw de nee na la nàngam, te yaa gën a tey ne boo ko waxee mu am ca lu ko naqari. walla ba tey ci leeral, nga jataayoo ko nit, ngeen bokk wax dara, nga dem nettali ko nit walla aw nit te jubluwoo ca lu dul ak yàq. mooy li xew léegi rek. ba tey di jokkoog nit ci téléphone, ngay wax ak moom loo xam ne jàpp nga ne dangeen ko séq, moo tax ngeen di ko waxtaane, mu di la enregistré. bu noppee dégtal ko aw nit, walla sax mu ne ko tànjang ci réseaux sociaux yi ngir noone na laak nit ñi. lu ko gën a doon ràmbaaj amut. am na tamit lu ñuy woowe xattaat. xattaat nag ak nammaam daanaka ñooyam, mooy ab ràmbaaj nag. li leen wutale mooy nammaam moom ngay waxal, mu jël sa wax walla seeni wax yóbbu ko, mooy li ñu jot a leeral. xattaat nag moom day déglu lu ko kenn boolewut, te ñemi déglu yëguñu ne mi ngi déglu. bu paree yóbbu seeni wax nettali ko nit walla aw nit ngir yàq. moom it sallallahu alayhi wa sallam nee na du dugg aljana. laa yadxulul jannata qattaatun. qattaat yooyu nag mënees na cee boole ñi nga xam ne dañuy enregistrer nit te yëgu ko, walla ñuy filmer nit te yëgu ko, te la muy wax walla mu di ko def seenu yoon nekku ca, waaye bëgg koo noonale ak nit ñi wallay bokkam rekk mooy doon sabab si. léeg-léeg bokk yi, kenn defub discours am
boo xam ne lépp a ànd doon benn wax bu am njariñ wax joo xam ne képp ku bëgg lu baax danga ko rafetlu ñu ne ci këtt ab diggante boo xam ne boo ko tegalee nit ñi moom dong moom diggante boobu rek dégg di ko nit ñi dégg mën naa tasum réew te jubluwoo ca lu du ak yàq mbokk yi yu mel noonu rek xew na lool ci jamono ji li ñu koy gis bari na lool waaye nañu xam ne jëf gënu koo bon jëf gënu koo ñaaw lépp luy noonale ay jullit di tasu mbokk bàkkaar gënu ko rëy moo tax rambaaj ñu boole ko ci kabaa'ir yi maanaam bàkkaar yu mag yi ab rambaaj day tax ay nit di bañante day tax ay nit di meroo day tax ay nit di añaanante ak ay yéenentew ay ndax la muy nettali mooy doon sababu yooyu yëpp te sallallahu alayhi wa sallam moo ne ne laa taxasadu wala tanajashu wala tabaagadu wala tadaabaru bu leen añaanante bu leen di xuloo bu leen bañante bu leen di meroo kon lépp luy waral yoo yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam tere nanu ko lu mata moytu la ku koy def tamit ku mata yedd la ku mata jubbanti la ku mata laabiire la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi ne leen alaa uxbirukum bi xiyaarikum qaalu balaa qaal alladina ida ru'uu dukira allah afalaa uxbirukum bi shiraarikum qaalu balaa qaal almashaa'uuna binnamiima almufsiduuna bayna alaxibba albaaguuna alburaa alanata dana leen ne ndax duma leen wax ñi gën ci yéen ñu ne ko axakay mu ne leen mooy ñi nga xam ne saa boo leen gisee rek sa xel day dem ci yàlla ndax seenu ragal yàlla seenu jaamu yàlla gu rafet seenu toroxlu ci yàlla seenu bàyyi xel yàlla waxtu wu ne ak fu ñu mën a nekk sallallahu alayhi wa sallam tegal leen ci ne ndax duma leen wax tamit ñi yées ci yéen ñu ne ko axakay mu ne leen mooy ñi nga xam ne rambaaj rekk ci lañuy dox di yàq diggante soppe di bëgg waxtu wu ne fitna aw ay coona ak alkale am ci nit ñi nga gis ne résultat rambaaj maanaam li rambaaj di jur li muy waral mooy li sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax noonu muy yàq diggante bokk ak i soppe fitna aku ay kon sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yées ci nit ñi mooy ab rambaaj rambaaj bi bala moo am li ko neex rekk faw mu gis bokk yi di bañante soppe yi di noonoo fitna aku ay samp nit ñi nekk ci coono bu boobaa nag mu gis ne lim bëggoon am na ko waaye na xam ne mbugal ma yawmal qiyaama lu metti la lu tar la te la ko ca dugaloon lay gën a bañ bu boobaa yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli waat ci sang bu tedd bi di sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.